ak jàmm ci seen bii di Touré mu Baye Sylla TV fekkee gan nga ci page bi aboneel da nga activé cloche de notification bi bépp vidéo buñ daal di dugal nga bokk ci. mbokki téléspectateur Touré mu Baye Sylla TV ñu ngi fii en direct waajal gàmmu ñu andi ci li nga xam ne mooy Thiam Sang Ndiaye nga xam ne yàlla baaxal la ñu àndal ñoom ngir waajal gàmmu kon Thiam ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum seen Aliou ñu ngi leen di nuyu bu baax di la ñaanal yàlla tawfiq di kontaan bu baax émission bi nga xam ne émission xam-xam la émission dëkk la ci yàlla li ko waral nag mooy jub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee ko buntu Mawlana Cheikh Ibrahima Al Aldaam yi nga xam ne moom nampatal seen nañu bi ñu gis que ñëwal ci loolu incha allah kon seen Aliou ñu ngi leen nuyu bu baax di la ñaanal yàlla bu baax waaw Thiam bëggoon nañ nga comme ñu ngi ci weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Baye daan na ndokkeel boppam bu weer bi terwaan daan xam ni andi Ibrahima laa ilaaha mu mel ni weer yéen yonent la mais Baye daan ci ndokkeel boppam ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci naka la Baye jàngalee juddu yonent Yàlla Muhammad ak ba nga xam ne yonent bi juddu na lan moo xew. waaw mën na la gën a yàlla benn yoon c'est avec bu baax cette question bu am solo trop nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom weer bi ñett fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu nga xam ne bu ñu ñëwaan léegi daal nga andi Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalul badaari naadiri jamaaluhu waaye day wax ne maa ngi ndokkeel Cheikh Ibrahima ci weeram bi waaw kon weer bi weeru Cheikh Ibrahima la waaw bàyyi ma ne laa hilaaluhu wala hilaalul badaari naadiri feeñ na ñeel ñi am gis-gis ñi yàlla may ñu am gis-gis xam kër mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo mën a xam ngëneel bi ci weer bi ndax weer la woo xam ne bu ñëwee ay commencé mboolem bakkaar parce que bàyyi ma ne ko yaa marhaban bika yaa sahlan bi wa yaa aynal uyubi tarida bani fi naas bàyyi ma ne maa ngi lay ndokkeel yow weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne yaay feeti mboolem feet yi yow nga xam ne ba nga juddoo sa weer bi dafa dàq mboolem problème yi kon bunt bi fa ñëw pour éventer problème yi bàyyi nga wax ku beelal it yaa Muhammad dalalun dafa tëdd ma xaraman min xalaali dañ nekk mu ñëw di adduna bi bàyyi nga xam ne réer gi dafa la jënu ak sa adduna bi képp ba nit ñi xam ñu dagan xam ñu xaraam ñun di ma ne ba mu ñëwee dafa éventer li du xaraam indi fi lu dagan moo tax bàyyi xamalan bi is jaana mannan bi defin maalana min muxdilin qazaana bal kulli shay'in muskili bàyyi day wax ne maa ngi ndokkeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bi mu ñëwee mboolem gàllankoor yi mboolem jafe-jafe yi yëpp dafa dem ñu indi ñu leer kon kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon weer wi weeru Cheikh Ibrahima la bàyyi bu naan maa ngi doon ndokkeel sama bopp si weer wi banaa na xam ne ali Ibrahima laa hilaaluhu hilaalul madari naasina jamaaluhu hilaalu dañ waxoon fii jaa Muhammadun fa tammalana al bushra wa amana waalu bu ñëwee bàyyi ngis nee na dafa mbatale mboolem may yi benn may képp moo am mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla kenn lañu jox mooy yónni te bàyyi ngis si ko amati ne moom moo taxaw ne wa lim la wa ayni yawman aynu muhammadin sarasiru fi haykali wa waay sama jëm ji tey mooy jëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu bàyyi ngis ne sara dox na rañaan na si boo bëgg fi hay sama jëm bàyyi ngis ne mbóot yondi moo orogal ci sama jëm ji mbaa man mu di nekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ala kulli haalin moo tax indi day wax mu ne yéen woykat yi ak ñi ngeen di woy kaay ngeen woy bàyyi parce que ñi ngeen di woy ñoom dañoo war a woy si di ba xam kon yow ñu leen woy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ na fii di Cheikh Ibrahima Niass ñëpp nañ ñëw woy bàyyi léegi nag boo xoolee guddi gi bu ñu juddoo ma ñëw si bàyyi fa jàng mi ne wa fil yawmi isnayni ismada yabun adadan qad jaana al Mustafa akrim bisaras bàyyi def ne fii mu ngi si bisu altine ci weeru gàmmu ba amee fukki fan ak ñaar si la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam judd bi mu ñëwee nag indaale na leer boobu la ñu wax ne wa qad ata nuuran laylan suma qad zakaru aksaram wa fi ata ba'da ajñaar bi anna mabduhu laylan wa mabduhu subi nga xam ne ba xam-xam bi mu ngi ci leer bi
ñeneen léegi di leen commencé dem ba tëb ñii ne ba tëb ñu guddi bàyyi ngeen ne bi am na mag bu xool leeral vraiment weer bi guddi la jëm si li bàyyi ngeen wax loolu mooy wér bi mu guddoo am na la ci kaw fële Kisraawa dafa toj fukki toj ak ñaar bàyyi ko jàngale naaru fursin anhaaruhum fi umuudin wan qitaain uyuunan an tahmaali waaye fursin asnaahum fi jufuuli wal jidaali yaxluqu waxda jidaali ba mu juddoo waa Faris sama dafa fay saa waxal seen nga dafa niis Kisra simple ba teg ak ñaar bana adiwaanu Kisra hal dahaka wa anta buruusu nabi inna Kisra tataqara ba mu juddoo paleer Kisra ba fukki teg ak ñaar mooy baatu laa ilaaha illallaah di 12 muy doomu aadama 12 bën la am laa ilaaha illallaah 12 araf la boo xoolee weer yi 12 moo am at yi 12 weer bi maanaam at bi 12 moo la boo xoolee waaw léegi boo xoolee 12 yooyu boo ko ñëwee ci dimu doomu aadama am na 12 bën boo ko am nga ñaari nopp am nga ñaari bët am nga ñaari bakkan am nga jëmmañ ak ñaari suuf ak ñaari wenn loolu boo boolee muy 12 léegi nag mooy lañ ko biir nit fekk am 12 bën mooy yónte la moom ma xanaa mooy ruuxu bi mu duggee ci biir yaram mooy li bàyyi na li afdalal ardi xalla afdalul mursali wa bil afdali yoon bi fastran kama loolu bàyyi ngi taw mu ne suuf bi afdalal ardi suuf bi suuf ñu ne mooy Makka déedéet Makka léegi la gën suuf parce que Makka yàgg na fi boobu ngeen ñëw kon laata ak Manaata ak Musa biir kaab ga la ñu woon di may dégg di mooy yàlla bi ñu teel a ma xam ñëw yëpp la loolu jeex kon afdali ardi mooy yaram sax yaa mu ne xalal la wàcce afdalul mursali ñu ko la sax bi mu ne mooy wut mi yaram bu indi mu ne bi afdali yoon mi gëj bis bi nee mu ne mooy xol ba ru ak yaram fas tabaane commando mooy ten ak suba kon bàyyi li muy jàngale mooy nit moo tax bàyyi ne al jannatu haqiqatan ilmu insaan comme ça kon loolu mooy diggante la moo tax loolu indi doon jëma ko teel yàlla rek nga xam ne gaa yëpp seen lali daanu na lalu mburu faas lali daanu safara fay kële ba toj lenn ko moo ko waral mooy diggante la maama santara matala ñaane ko baax question bi mën a solo macha allah alhamdulilah lool leeral gi am na solo tey bëggoon nañ nga ñëwaatal ñu ci yonantu boobu ñuy tudd ay jikko ñuy màggal juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay baax ñu joxe li nga xam ne moom la doon dundee ci jikko yu rafet ci melokaan bu rafet li nga xam ne mën nga ko melal ak jëmmi doomu aadama yi ba jëflante bi ngay jëflante ak ñoom mu rafet nga xam ne ñi nga xam ne ñoo lay teewlu ñi mën ci rootee mën a roy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw dana yooyu ñëwaat ma dugg la question bu am solo la parce que yonent la maam sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla da koo tagg donc wa innaka la'ala xuluqin aziim yaa ajabu jikko borom xam-xam yu bëri nag loolu kese lañ jàpp mais bàyyi nga si nee na yonent bi yàlla alquran ba nee na jëndi woon naas baqara ba muy jëlee naas yonent bi lekkal parce que baa ma ne sax yaa ala man ngomu lam yadri wa suuru min nuuri wa suuru madhulu min al ali jullil soo jógee bi nga xam ne Omar xamu ko Omar saxaba xamu ko daa ngi nee na yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam meloom gi mu ngi tukkee ca leeram bi alquran baqara ba naas li mu tagg mooy yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tagg yi ko mbeew mu ngi tukkee ci yàlla mu kawe bi yaa ngi mën a ko maa yantiqu anil hawa doo waxee lu